yi ñett rek moo fi des. kii di wax affaire épargne ndax sañ nañu ko walla sañunu ko. moom de daani ki farata la. dafa fekk li Sëriñ Aliyun daan wax ni jamono bu fekkee lekk médd dagan na ndax loru nee na kenn du laaj lu dagan ak lu daganul. moo ko daan wax ne bu fekkee lekk médd dagan na nee na kooka kenn du ko laaj lu dagan ak lu daganul. waaye nag épargne ki ko sañul mooy ki ñu damm xalima bakkaaram. ki ñu damm xalima bakkaaram sañul def épargne. ki ñu damm xalima bakkaaram sañul def épargne. maanaam ki ñu damm xalima bakkaaram lu mu am na ko jox nit ñi. ñoo ko moom. waaw lu mu am na ko jox nit ñi ñoo ko moom. dañ leen koy wax. ñi ñu damm seen xalima bakkaar dañ leen koy wax ne buñ leen ko waxul duñ ko xam. waaw dañ leen koy wax bu wóor nag. waaw waaw xanaa dafa dugg ci li nga waxoon ci ñu séddi yonent bi te ñu ngi ci yóbbaale mu yóbbaale leen li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. wallaay sëñ Babacar Si nee na Alaaji Abdu Kan bu Kawlax ne mësul fanaanoo dépense. ne mësul fanaanoo dépense mukk ci làmmiñam laa ko dégg. mu ne tey mësu ko ñàkk joxe bëccëg. nee na ci laa xame pas-pas na mu toll. daan na ko di wax. waaye itam xol bu laa biir yombul. waaw xol bu laa biir yombul. waaja dafa am sëriñam sëriñ ba naye lool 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 ba boobu mu takk jabar bëgg sëriñ bi dimbale ko. sëriñ bi naan ko teel mu ne naa ci def pexe.
maa ci def pexe réer ko ñetti fan te mësu koo réer sax ñetti waxtu. sëriñ bi jaaxle lool ñu wut lu ko fu ne ñu ne bu deewoon ñu yëg ko. waaj jékki-jékki ni dëreen sëriñ ba ni ko fa nekkoon mu ni ko dama demoon Ndakaaru mu ni ko loo fa doon wuti mu ni ko dama déggoon ni tubaab yi dañu bëgg a neexal sëriñ bi gën a ragal yàlla ci dëkk bi ñu jox ko neexal dañoo wut ñetti neexal bu jëkk bu ñaareel bu ñetteel waaye neexal bu jëkk bi yow lañ ko jox te dara du ca dëkk. mu ni ko bertuma ma ngay tiitaru nag ko bertuma ndax bàyyi góor waxoon na ko. mu ni ko neexalum ñaareel bi nag mu ni ko coow la de bare na dañ ni woon dañ koy séddale ko kii ñuy wax Sëñ Mbay ci Tiwaawan ak ko kii ñuy wax Sëñ Fallu ca Tuuba ak sëriñum Njaasaan bi ñooñu daal la ñu limalim ni ñu jox leen neexalu ñaareel bi yow nag première mu ni ko ndax man nga ca dara mu ni ko ci lu demee nan ko neexalub ñaareel bi laa bañ ñu jox ko ñooñu te dencal ma ko ba déwén ak jàmm. taalibe bi ni ko lool de mën naa ko dox mu ne ko kon nag jublu ci ma ni ko waaye dama bëgg a sëyti may ma lu ma sëyte ji mu ni ko jar nga lu ëpp loolu dugg ci biir nekk waxande yëpp xaalis la ko def dindi juróom benn téeméer ñoo jox mu ni ko lii lu ma koy doye mu ni ko doy ni da ngay sëyti mu ni ko waaye juróom benn téeméer kay xanaa sëytul mu ni ko waaj yow itam yàq baaxul waaye daal ku baax nga daal di dugg ci biir génn indi ñaari téeméer teg ci muy juróom ñetti téeméer taalibe bi ni ko gis nga li ma la waxoon léegi mu ni ko dama la doon nax rekk mu fëkk dàll wa waa ji fax sëriñ bi fa topp dem ba ci buntu kër ga sëriñ ba daanu foxoj waa ji ñëw boot ko commencé di xuloog moom ñu ko waaye yow yaa ngi bëgg a rey nit ñi waaye sax xaalis bi yaa ngi nay man koy moor yërëm ma dama foxoj mu ni ko di nga foxojati billahi yaa ngi bëgg a